Allez, français, mais tout début est difficile. C'était tellement difficile auparavant. Mais aujourd'hui, la licence 2, c'est-à-dire les étudiants de la licence 2, ont fini par finir les choses. C'est-à-dire, après notre examen, fi nga xamné modi ci phase ak licence 2, néna len ko wax phase ak licence 2, wax licence bu nga xamné tuarkal xawna metti ñu bari wax nañu ko té man jaar na ci xamna né metti na ci fi la nek également. Mais examen yi gaay nak tay dinañ len laaj sen avis ci examen yi ba xam nan lañu ko gissé. Dina am humour, dina am li nga xamné tamit moy émotion, dinañ jël aussi ay cadre yu nga xamné fi lañu nek diriger fi nga xamné modi FASEC notamment ñi nga xamné ñoo diriger la licence 2 di jaajëfal bu baax baax la commission pédagogique bi nga xamné tubarkala ñom ñoo yor liggéey bi à sa tête ki nga xamné modi Eskandaw le PCP ñu koy jaajëfal bu baax baax di jaar nos deux dirigeants ko ci melni Sid le révolutionnaire notre responsable Ndiol Osé à son adjoint ñi ngi leen di jaajëfal bu baax baax dañuy dugg ci biir bu ko défé daal di jël gaay ay interview yu baax baax yu neex Alaaji Kabé dag may top ñu dem dégg nga waaw kàbb maa ngi fi waa xale jigéen kaay leen examen yi neexal wala neexul examen neex na baax na neex na baax na wala côté bi ñam na ñoo xam ne dañoo côté rek daw yow noo def man dama côté rek daw côté rek daw dégg naa boo xalaatee da ngay posé de boo xalaat di posé amul xalaat da ngay bind rek daw allez léegi kàbb may ma loolu Adja na nga def yow examen woo ay salaamaaleykum kaay na nga def yaa ci jàmm kaay wuy ma di ngeen wax billaay di ngeen wax examen yi neex na wala neexul examen c'était abordable de abordable na léegi yow côté bi noo def da ngaa côté rek daw wala da ngaa côté teg fa non côté bi réfléchir naa tuuti réfléchir nga tuuti mais gis na xale yi li ma metti ci xale yi mooy xale yi jàngatuñ dañuy côté daw te baaxul allez nu ma ko waxoon sànq rek étudiants L2 yi nga xam ne doon nañu def examen man ci laa bokk tubarkalla ñu ñëwoon fi nga xam ne moo di ci FASEC di laaj étudiants yi li nga xam ne mooy seen xalaat ci examen yi ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moo di Ndiol Osé from Osé Ndiol maa lay ziar waaw maa ngi delloo ziar DJ mais Ndiol gis nañ examen yi gis nañ épreuve yu bëri na lool 4 jours lañ ko def ñii ñi ngi naan neex na ñii ñi ngi naan neexul yow la moo ci sa xalaat waaw ñun moom wax dëgg yàlla épreuve bi moom tànne na ma duñu wax ne neex na duñu wax ne neexul mais ça dit que moom c'est lii quoi c'est consommable quoi mën nañ ko gérer wax dëgg yàlla en tant que nu mu tudd responsable de la licence 2 moo tax ñuy ñëw di kontaan di souhaiter ñëpp na leen bonne chance pour le reste quoi. allez bonne chance pour le reste Ndiol Osé wax nga ko ñenn ñi nee nañ abordable na ñenn ñi ne abordable mais yow fiscalité bi ak commerce bi loo ci wax. fiscalité bi mi ngi noonu de xam nga fiscalité moom yëfi jinne la quoi c'est-à-dire que mën nga def lu ne nga ñëw prof bi indee ko corriger ko neneen kenn xamul quoi en tout cas daal def nañ quoi mais commerce bi moom c'est un peu abordable quoi. waaye am na lu jaam ma laaj mënu ma man en tout cas bind nañ daal mais Ndiol yow bind nga kon bind nga. waaw wax dëgg bind nañ jox ma bind naa delloo moom. bind nañ jox la nga bind delloo leen jërëjëf Ndiol Osé responsable L2 ñu lay jaajëfal baax a baax topp ma ñu dem xool ak keneen. waaw sànq ñi ngi woon ci Ndiol Osé ñëwaat nañ ci ki nga xam ne moo di waa yow soxna si yow noo tudd Fatima dégg nga mu ne Fatima sa reetaan neex na Fatima tarkalla examen yi man moom saf na ci man léegi dama lay laaj ndax examen yi neex na wala neexul tane na rek en tout cas bind nañu daal duma wax neex na duma wax saf na maa ngi ci digg bi en tout cas am na ko ma laaj sax mu ne bind nañ jox ñu bind delloo yow looy wax bind naa loo bind bind naa daal ba bindoo ba doo tappaate non déedéet bind naa luñu ma laaj bind naa kose rek daw coché rek daw loolu neex na 30 minutes sa daa bëri barke yàlla allez Fatima kose rek daw mais dañuy continuer waat lu ñu fa yem mais kaay voilà mon ami billaay damay wax maa ngi lay ziar mais examen yi neex na am déet examen neexut dafa faussé waa loo faussé abattement bi wu lan abattement bi 900000 billaay wallaay taala abattement bi jëluma abattement billaay wallaay taala jëluma abattement 900000 waaw mais doon naag am na koo xam ne daa kose rek daw yow ci kose man ci kose laay ñëw tey kose moom dëgër fit la dëgër fit rek moo koy maye dégg naa boo soo xalaatee rek da ngay faussé de kose da ngay kose rek daw 5 minutes nga pare kose moom méttul mais fiscalité bi abattement bi métti na ma trop allez métti na ko fiscalité dañuy daal di ñoqaliwaat laajaat ñeneen allez sànq dañ koy jëloon moom mu ne dañ koy jëlaat ndax dafa am lu ko naqariwaat ci examen yi Ndiol lan la waay surtout xaw ma lu ni fiscalité xaw ma nu mu tudd xaw ma abattement xaw ma bâtiment boobu daal man moo ma jaaxal quoi bâtiment bi nuñ koy defee moo ma jaaxal man mais Ndiol man li ngeen daj ci sama kanam taxaw naa abattement ak bâtiment man loolu sax gisuma ko ci examen yi gisoo ba bâtiment man xaw ma bâtiment xaw ma abattement man boobu man xaw ma nu muy def man boobu daal jaaxal na ma quoi mais Ndiol gisa gars yi naan xaw ma bituwaar gi batuwaar bi waaw mooy bu ñu naan xaw ma batuwaar xaw ma bituwaar man boobu xaw ma 43% xaw ma lan boobu daal mooy loolu de mais sax xam nga étudiants yi léegi jàngatuñ mais Ndiol yow man non Ndiol jaaxal nga ma mais étudiants yi moom léegi jàngatuñ ma mais Ndiol yow lan lay joxe non man moom L2 bi may minoré xam nga am na dañ ñaan masoor waaye bii may minoré man dama jàll Alaaji Kabra mooy topp ñu dugaat ci biir xool xale yi
Allez Aladji Kabou, pour le moment je suis avec Bara, le grand artiste peintre dessiné dinaa ko dugal ci biir ngeen xam ne il est un très grand artiste peintre mais Bara examen yi gars yi neneen saf na ñu naan saful ko se daw mais yow waaw examen yi waaw lii na de xaw naa saf tuuti mais avec perturbation yi fi amoon yooyu moo tax mu xaw a métti ak pour révision yi du xaw a demee noonu quoi mais nag gis nañ ne que lii xaw naa abordable tuuti mais am na yeneen matières yoo xam ne dafa métti quoi comme lu ko mel ni ay contrat ANA et autres quoi. ko da ala ak yooyu noonu am na yu jaxaw a métti ak yooyu noonu mais côté bi man lépp ci côté bi laa ko teg côté bi neex na wala neexul. ci dernier lii waaw côté daw lañ gars yi tuddee de côté rek daw mais nag soo def attention nag di nga xaw a def ay erreur quoi parce que il faut nga lire jël sa temps pour mën a trouver moo xam naa loolu mooy l'essentiel bi quoi mais côté daw la ko gars yi tuddee comme man tamit damaa côté daw rek mais tamit jël naa sama temps bu baax. jël naa bu baax ba gars yi côté daw la ñu wax mais moi au moins côté naa daw mais yow toi au moins. toi au moins jël naa sama temps. yes Bara merci beaucoup Aladji Kabou noonu lay demee saa su ne fii ci Fasek dañ koy yëngal day neex avec Aladji Kabou KB Pro yaa wóor ñu dem. Allez, merci beaucoup les gars. Après les examens de la licence 2 ici à la Fasek, donc pour ce qui concerne le second semestre def nañu ko pare waaye nag étudiants yu bëri joxe nañ seen ay xalaat mais nag mënuñoo dem fekk joxuñu ki nga xam ne moo di kilifa gi il est le responsable de notre amphi de la licence 2 Sidi le révolutionnaire maa lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw DJ maa ngi lay ziar di delloo sa wàccuwaay di am benn contentement boo xam ne lii c'est un devoir de le faire quoi. pour mën a expliquer gars yi comment s'est passé les examens au début de notre cursus scolaire du début jusqu'à la fin quoi du premier semestre jusqu'à la second semestre instant bii moom dañoo jël vacances ñëpp seen xel la ñu nekk il faut que ñu expliquer gars yi nan la début bi métti na mais ni koy français di wax rek tout début est difficile quoi. Ouais. Ah, merci. Allez, tout début est difficile, donc dit le responsable de la licence 2 ici à la Fasek, Sidi le révolutionnaire, un très grand leader quand même, leader bu nga xam ne il a fait beaucoup de choses pour le bien avancement de la licence 2 ici à la Fasek. looy wax li nga xam ne mooy étudiants yi nga xam ne ñoo fi nekk ak yan sentiment nga jox ak yan perspective pour ñu préparer seen ay vacances ci jàmm ak salaam. waa DJ non question boobu moom dama si saw di répondre trop ndax avant de répondre cette question j'aimerais apporter quelques éclaircissements sur notre cursus scolaire parce que tout le début est difficile gis nañ fi génération boo xam ne da ngay ñëw ñii dañ lay comprendre ñii duñ la mën a comprendre quoi ndax responsable en fi moom boo jëlee yenn engagement boo xam ne da ngay accepter problème nit ñi ndax yaa seen njiit da ngay accepter problème nit ñi ndax ñoom ñëpp si ginnaaw lan weeru lu nekk da nga koy wax. lu nekk dala geex nga koy dégg mais il faut savoir maîtriser la parole des gens c'est la vie quoi pour wax ne gars yi daal man dama pour servir sama morom étudiants yi moom taxoon jóg L2 bi incha allah lépp lu ma mën a def examen yi pare nañ ko mais def na yeneen examen durant am ñoo xam ne rattrapage am ñoo xam ne bulletin de session normale di ñaanal ñoo xam ne tamit deuxième semestre bi yàlla def ñëpp validé comme ce que l'on dit souvent rek l'avenir d'un peuple repose sur sa jeunesse mais pas une jeunesse mais pas n'importe quelle jeunesse, une jeunesse engagée, douée de caractère noble mais d'ambition élevée. Allez, merci beaucoup le responsable, il a tellement bien dit les choses donc leen jaajëfal bu baax a baax di wax merci Ndioko Ndial thank a lot ci liggéey bi bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy amal fii ci amphi bu L2 de la Fasek ñu ngi lay jaajëfal di jaarale nuyoo bi également ci ñi nga xam ne mooy la commission pédagogique bi yëpp dinañ ci jaajëfal bu baax a baax lan nga am mot de fin boo xam ne moom ngay daal di ñu jox. waaw avant tout d'abord tamit avant de terminer je remercie la commission pédagogique surtout l'amicale de la Fasek parce que les examens c'était programmé le 2. Non, c'était programmé le 26. Le 26 oui. Mais on l'a repoussé jusqu'à le 2. Ensuite, avec l'avis de l'amicale, avec l'avis de l'assesseur, j'ai pu faire tout le monde possible pour que les examens soient encore repoussés. Ce que l'on dit souvent, ce que le France Pono disait dans les dames nègres de la terre, ce que nous demandons dans l'histoire, ce n'est pas l'origine des agendas, mais l'explication du présent. Il n'y a pas de destin folklorique ni de responsabilité désertée. Chaque génération doit dans une reposer au passé, soit il découvrir sa mission, soit l'accomplir, soit pour la trahir. Merci beaucoup. Merci beaucoup responsable, il a très bien dit donc les choses jaajëf responsable thank you a lot jaarama ñu ngi lay ziar bu baax a baax ci li nga xam ne mooy kàddu yu rafet yi waaye Aladji Kabé avant que ñu dem j'aimerais également donner des remerciements à l'endroit de l'amicale de la Fasek par la commission donc pédagogique bi nga xam ne il a fait beaucoup de choses pour ñu reposer li nga xam ne moo di les examens de L2 parce que dañu ko defoon le 26 alors que les cours n'étaient même pas finis mais ils ont réussi bien évidemment à parler avec le dirigeant a fait bien évidemment repousser les examens donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax à sa tête le grand Eskandao et les participants
question là les délégués et tout, et à l'endroit également de tous les étudiants de la FASEC. Merci beaucoup Aladji Kabou. Allez, bonjour, bonsoir. Aujourd'hui, je suis avec, bien évidemment, le PCP de la FASEC, Monsieur Eskandaou, à l'issue de la fin des examens de la licence 2. En ce qui concerne le second semestre, nous sommes là pour lui donner la parole. En lui saluant, Monsieur Eskandaou. Bonjour, merci beaucoup Didier. D'abord, je suis Soumkar Ndao, plus connu Eskandaou le serviteur, le président de la commission pédagogique de l'amicale des étudiants de la FASEC. Oui, Eska, oui, comme il l'a si bien dit, il est le PCP, c'est-à-dire le président pour la commission pédagogique de la FASEC. On va vous demander vos sentiments par rapport à ce que vous allez dire à ceux des étudiants de la FASEC. Bon, je pense qu'aujourd'hui prend fin les examens de la licence 2, c'est-à-dire ils ont déjà effectué le premier semestre. Aujourd'hui prend fin les examens du semestre 2. Voilà, et dès le début, les étudiants peut-être ils ressentaient la peur pour affronter ces examens, mais je leur ai toujours conseillé d'affronter ces examens. Donc je pense qu'aujourd'hui prend fin les examens de la licence 2. Et au début, c'était un peu difficile, les étudiants ressentaient la peur d'affronter les épreuves, mais comme ils l'ont souligné, ce n'était pas évident parce qu'ils n'avons pas pu terminer les TD, les travaux dirigés et certains cours de l'enfer même. C'est pourquoi j'ai jugé nécessaire en tant que président de la commission pédagogique d'effectuer des démarches et reporter ces examens. Voilà, on a finalement reporté ces examens à une durée d'une semaine, permettant à ces étudiants de préparer les TD et de se préparer pour affronter ces examens. Et le conseil que je leur ai donné dès le départ, c'est de se concentrer et que l'amicale, par le biais de la commission pédagogique qui sert tout ce qui est programmation et assistance au niveau des examens, on restera à leur côté quand même pour répondre à leurs préoccupations. Donc je pense que c'est sur cette lancée que l'amicale de la FASEC fonctionne. Donc pour le moment, on a fini les examens, ils sont en vacances, beaucoup sont contents, je pense que c'est évident aussi. Mais quand même, je leur conseille de s'en profiter pour les vacances, de se profiter pour ces petits moments de vacances. Et ceux qui n'ont pas la chance de valider le semestre 1, n'ont qu'à l'instant T commencer à relire les cours pour se préparer. Parce que la deuxième session, qui est la session de rattrapage, est un autre sens pour les étudiants. Donc je pense que les étudiants doivent à l'instant commencer à réviser, revoir les TD, les cours pour se préparer les épreuves de la session de rattrapage. Allez, merci beaucoup Eska ci li nga xam ne mooy report des examens yi nga xam ne dox na ci ay jéego yu am solo moom ak toute la commission pédagogique waaye moom muy njiit li dox na ci ay jéego yu am solo loolu defe naa ne étudiant bu nekk licence 2 rek war nga cee xool bu baax a baax xam ne nos dirigeants là ils sont là pour nous et ils sont là pour nous servir, rien que pour nous servir et en attendant rien de retour. Donc merci beaucoup au PCP. Léegi on va partir au niveau par exemple de la perception. Léegi lan ngay wax étudiants yi su ko defee bu ñu demee ñu toogaale ko ci seen ay vacances. Moom li may wax la étudiants yi mooy ñu profité seen vacances yi dem récupérer wu parce que par examen da ngay sonn avec la veille aussi chaque jour di fanaan en fii dafa xaw a métti ñu dem récupérer wu mun a préparer wu la troisième année, une année boo xamante ne l'étudiant aura la possibilité de se spécialiser. Déjà à l'instant chaque étudiant war na am choix xam ban option lay jël te loolu bu ko defee ñu mun a confronter la licence 3 aussi avec la manière fekk ñoom pare nañu tamit. Et pour finir j'aimerais remercier l'ensemble des étudiants de la FASEC pour leur confiance aussi parce que c'est pas évident ñu jiital la di la déglu aussi benn acte la boo xamante ne moi en tant que président de la commission pédagogique, en tant que membre de l'amicale, en tant que délégué et représentant des étudiants, il va falloir me remercier leen ci acte yooyu quoi parce que mën nga jiite nit muy wax doo ko déglu di faire semblant aussi. Et je pense que les étudiants de la FASEC ils sont toujours à l'écoute, ils ont confiance à leurs représentants et à chaque fois que problème bu amee ce sont les étudiants même duñu hésiter di ñëw ñu interpeller ñu jox ñu les suggestions ou bien yan démarches par exemple ñu jox ñu certaines directives pour ñun tamit moo ñu gën a yombal les démarches aussi parce que
En tant que président de la commission pédagogique, tu ne peux pas savoir tous les problèmes au niveau de la faculté. Donc c'est parfois les étudiants pour rencontrer certains problèmes ñu ñëw faire la part après nga xool yan démarche nga mën a démarcher pour que problème mën a aboutir. Donc je pense que loolu tamit ma si encourager tous les étudiants képp koo xamante ne nga gis problème si wàllu pédagogique n'hésite pas à nous contacter, voilà, soit moi soit les adjoints ou bien les membres de l'amicale nga contacter leen, voilà, ñu mun a rassembler les problèmes recenser ko jébbal ko si président de la commission pédagogique ou bien si amicale si boppam ñu mun a taxaw si étudiants yi. Je pense que loolu mooy objectif amical bi. loolu mooy objectif amical bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax le grand Eskandao, le PCP de la FASEC. Donc aujourd'hui il a branché des mots à l'endroit de tout étudiant de la licence 2 et tout étudiant également de la faculté des sciences économiques et de gestion. Donc étudiants yi dégg ngeen seen njiit li mu leen wax ñaanal na leen aussi également jàpp na ci examen ñu repoussé ko bu baax a baax na ngeen ko ñaanal mu yàgg fi loolu. Eska, merci beaucoup et bonne continuation pour le travail jaajëf.